In my personal view, when you did your cat in the cafe, So, because I'm going to pay in advance, where you are in your news.
Le musique voilà des. Les nègres n'y ont plus mis de masse.
Hey boy. No. Run in the field. Run in the field. Hey, boy, now hold it. Hey, Kylie. Hey, boy, Kylie. Money, Kylie. Yen ñewon légui suñu kër gi né da ngeen di naan té duma né ki ñun yen ñewati jimbi fi ngeen da ngeen di naan jimla ah xam leen ni jimla non bilay xamul ci jimla no kaalen non kaalen sama la fekk ci ginaaw ngay jaar taw yin ñi di yaxatur nawek ñun yaagul buñu starté business lu nekk fi di kayti la nga ne da nga bind di ñi kayti la nawek lu bindoon mana ki ñu mo le ñu la ñu da do ndi deg suma tour bi ana xam leen ma yeen do ndi deg rambo rambo ba xaw dëgg né rambo kay dëndé dëgg rambo baxaw ñoo dama né yeen xana xamul leen ma yeen xam né la kay laaj li no baxaw ko laaj rambo xam na ma serekunda dëgg jaabak ñom ñepp laaj ma boy balla building mën may rambo yeen ka leen sax kaari dugulé la kay mané yow tégal yow to paga Sans te battre, tu es là. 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 Mané wa yegati ko ablay bon ablay yegati ko balama bon bala balama ni ko defa pro balance ey wa djugol wa ey so djugol so wala mbaje fi han acha ñu dem 22 acha ñu dem mané 23 ñu dem mané sumala ey mané kaati kaato djugol ba jaar man ni Bala ko dafa mbok togal bi Legui ñaar nga ligé ha ñaar nga ligé on deugal ci len ligé ci kala nek wa mu ngi ligé on deugal ci wa waaw li nga ligé yepp on deugal ci dañ lay dem gaay na du nangu fay gaay na nawé du dindé ni pompé ay at da ñeneen ni nangu fay ñaar nit ñoo fay ci On peut y aller. On peut y aller, on peut y aller aussi. On peut y aller. Abla, Kay. Mané, ñëwal ni. Légui. Ci moy sëñ tabay yina tek jëm. Xam ngeen ci? Wa, dégg. Suba inshallah. Suba. Fay ngeen ñëw. Ñoo ne ñëw. Dégg. Fi fay bi ñaata la sa? Fi. Fay bi yoma 300 rek la. Wante yeen do len fay. Yeen do len fay. Dama leena tegal fi ma fayal leen wa non wa da ngeen ni ñew de dañu ñew da ngeen am sax nak ñu soli fekkon suñ punkali ñom jiss am na la yeen ñew jime duma yow mané wala jël leen seen baay acha ñu la jël bro acha suba xolal wa fay jël ñu ñew